ginnaaw ba ñu la masoo ci nga perte sa nièce mu metti lool naka nga dundee mbir mi ginnaaw yaa ngi woon fii depuis xaw ma ban heure yaa ngi fi di xaar koor bi pour mën ko yóbbu Touba ginnaaw bu ñu la ko jaalee ba pare lan nga ñu mën a wax ci sa rakk jooju nga xam ne moo génn àdduna. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim d'abord dañuy wax inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun parce que tamit am sa mbokk mu wàññeeku métti na lool waaye nag jéem suñu borom ba mu na ko joxee dañoo kontaanan di fo di ree su ko jëlaatee dina métti waaye day jël lépp delloo ko si loxoom di jaale ñëpp képp koo xamante bi nii am nga fi sa mbokk bu décédé soog bi ñoo ko gisandoo métti na trop parce que biñ ñëwee fii wax na ne ay 50aine de morts am na fi bon biñ ñëwee suñu borom dogal la ñu dem si liste d'attente bi liir nan mais gis nañ ne suñu mbokk bi ñu fi tax a ñëw dafa bokk si ñi nga xamante ne fi décédé mais lépp luñ mën a wax en résumé rek dañuy wax ne donc alhamdulilah di ko ñaanal fa mu nekk yal na ko suñu borom dolli ay leer dugal ko aljana fi daw si. alors ba nga gisee liste bi gis sa nièce Saliou lan nga njëkk a ressentir. bon man moom du mën a sax liste bi waaye déjà bi ma annoncé na ma sama jarbaat bis bi nga xamante bi ni daf doon jàngi métier dafa def soog franchement daf ma choqué ba tellement xëy na li ñuy wax rek góor moom góor la mën a doon loolu tax ma garder sama confiance xam ne lu mën di dem rek góor laa si la def vite fait ànd ak samay grand frère ak ñeneen ñu daal di jël oto pour ñëw fii gis ko mais métti na trop franchement métti na. mais nag dañuy wax alhamdulilah. d'accord mën nga ñu defal tuuti témoignage ci sa rakk jooju nga xam ne doon jàngi métier révélation la. waaw du sama rak sax mais sama jarbaat la voilà mais wax dëgg si yàlla doon nag nga xamante bi nii buggu man mu dem xëy na nag suñu borom mooy dogale noonu parce que mën naa ne man bokk naa si ñi nga xamante bi nii man maa tax ñu ñëw Wakaam déjà sax moom da doon laver ba am permis di góorgóorlu bu baax a baax fonk na liggéeyam te fonk na tamit diineem parce que soo ko gisee muy dem di nga xam ne kii di dem si njabootu Serigne Touba la bokk si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk parce que ñun loolu lan baaxoo Touba lan dëkk Sëñ Bamba rek lan gëm kon nag doon na li nga xamante bi ni xëy na bëgg lu mu am si àddina ak xam ne liggéey moo war bépp jullit moo tax mu ñàkk ni bakkam comme mën na ne kon li jihaad la waaye ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm yal na ko sunu borom teeru tegal na ko sa loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall mu dugal na ko àjjana. d'accord da ngay xaar papier pour ngeen yóbbu ko Touba. waaw effectivement instant bi nii am na ñi nga xamante bi nii bon ñi nga foofu di ko réglé déjà woo naa ne sànq sax ñu ne pare na bu paree incha allah dañuy jéem a wut oto jéem koo yóbbu Touba jéem koo denc fa mu dëkk voilà. d'accord yow en tant que jeune lan ngay wax ci accident yi bëri na lool ci jamono juñ toll rawatina ñi nga xam ne dañuy daw guddi itam. waaw man en tant que jeune li ma siy wax mooy accident yi moom bëri na trop pour man nag li ko waral bokk na si télé yi nga xamante ni comme mën nañ ne télé bi man c'est la première fois ma ñëw fi mais constaté naa que télé bi dafa am ay cambre d'abord te télé bi dafa bëri ay virage donc loolu mën naa bokk si cause yi nga xamante bi nii mi ñooy waral accident yu mel nii tamit di lancer. voilà effectivement yaa ko waxal sa bopp parce que télé bi nga xam ne dafa bëri ay virage amul lampe te bëri nay kàmb certainement ay affaires yu mel nii da si yomb am voilà kon nag maa ngi lancé gouvernement bi bu fekkee ne mën naa jàppale chauffeur yi si télé bu baax parce que télé bu baax tamit si la bokk waaye tamit chauffeur yi tamit di xoolaat bu baax di respecter volant parce que volant nit da koo war a respecter d'abord. d'accord voilà. ban anecdote maanaam histoire nga ñu mën a nettali ci sa nièce boobu noonu nga xam ne dund nga ko tey ba nga yëgee ne def na accident loolu nga njëkk xalaat lan la doon. waaw anecdote franchement bi ma mën a def bëri na parce que mën naa ne ñoo nekk saa bi nekkee Wakaam muy liggéey saa bu wàccee day jaar sama kër ñu toog kaaf ree boo nu gisee sax da nga yaakaar ne dooru ne sama ñees la yaa ngi dégg kon nag loolu day doon souvenir ba nga xamante bi nii mën naa koo nettali bu baax a baax te dafa doon ko nga xamante ne dafa maa jege woon lool parce que man dama koy faral di wax man samay ñees ak samay sœur ak samay frère danoo jegante samay xol lan waaw kon nag bu fekkee ne deme na ni anecdote mi si mën a wax bëri na mais daal loolu daal laa si wax en global nga xamante bi ni moo doonoon sama lépp daal franchement. d'accord sa dernier mot ginnaaw bu ñu la masoo bu baax a baax. waaw sama dernier mot mooy di wax képp nga xamante daal sa mbokk bokk na si accident bi ñu jël lépp delloo ko suñu borom d'abord xam ne yàlla lu mu def dafa gën xëy na may naa demee neneen am na ñoo xamante bi nii xëy na ñoo ma gën a métti le waaye nag dañuy jël lépp
delloo ko suñ loxoy borom. dafa mel ni bëgg ñëwee da nga fàtte sa ñees yaa ngi ci ñeneen ñi ginnaaw ba nga gisee yeneen koor yi. waaw parce que li ñuy wax rek nous sommes des êtres humains d'abord saa boo ñëwee rek ngir sa problème fekk beneen problème bu nga xamante moom moo gën a peser da ngay obligé fàtte sa bos franchement. parce que tamit bu fekkee da ngay ñëw indi ne dama am fi benn mbokk bu gaañu nit ñëw na la am naa sama rak am naa sama rak ak sama doom yëpp ñu ngi si biir kon déjà kooku moom moo la gën a voilà moo la gën a am douleur quoi mais nag lépp daal métit la même bu fekkee ne sax xamuñu leen sax métit la. parce que bi ñëwee fii gis nañ fi action ba nga xamante bi nii am ñu jugee feneen ñëw di maye deret xëy na seen mbokk nekku sax waaye nit moom boo nee nit rek sa mbokk la déjà waaw parce que dañoo jël nit ñi classé leen jël animaux yi classé leen kon ñu ñëpp suñuy mbokk lañ franchement. lan ngay wax médecin yi tam. waaw médecin yi moom dama lay wax ne bravo d'abord seen rôle la waaye tamit am na li nga xamante bi tamit neexut nga tiim nit di ko faj sans réaction. loolu tamit dafa doon la nga xamante ni suñu médecins yi moom man dama faral di wax ne bravo les médecins franchement parce que bu doon tan ñoom daal fii dina ñaaw seen liggéey daal franchement ñu ngi ko respecté mais nag ku war a dem da ngay dem mënuñu si dara buñu sañan kenn du dem voilà bu fekkee ne ñoom ñooy maye bakkan kon ku fi ñëw na la may bakkan franchement. jërëjëf Saliou ginnaaw ba ñu la masoo bu baax a baax di jaal sa ñees boobu la nga xam ne moo génn àdduna ñu ngi la koy jaalawaat bu baax a baax di la wax rek sois fort kullu nafsin zaa'iqatul mawti bakkan bu ñam dund ala kulli yàlla dina ñam dee metti na waaye nag c'est la volonté divine loolu la yàlla suñu borom nam mu ci moom nañ ko ñaan la rek yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna jéggal ko ay bàkkaaram di la masuwaat bu baax a baax jërëjëf